waa Médina Sabakh maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ko commencé si maire Saly Mbaye mi nga xam ni mooy symbole parti socialiste ak Ali Mané si arrondissement Médina Sabakh yëpp laa wax waxuma dëkk bi di nuyu responsable yi ma si fekk particulièrement Baram Touré jiite ko di nuyu waa Sàmm Sa Moomel di nuyu nos amis nos camarades de Benno Bokk Yaakaar particulièrement mon frère Omar Gueye ak Amath Touré Visa maa ngi leen nuyu bu baax di kontaan ci seen teewaay maa ngi nuyu suma xarit nuyu naa Sàmm Sa Moomel waaye damay nuyu suma xarit Cheikh Sadibou bu baax ñu koy wax Dibeuz di ko jaarale si mon ami Youssoufa Mbaye dama ñëw tey fii indil leen message u Ali Mané message bi rek du waxu politique waxtaan lay def ak yéen si loo xam ne nii seen njëriñu gox la te li may wax nii na mel ni kàddu Ali Mané ngeen di dégg si ay manuma ko wax dige waaye lu jot yomb xaj na bés baa jotagut si loolu leen nekk lu si njëkk mooy balaa maa wax li Ali Mané bëgg a defanteeg waa Sabakh ginnaaw ba ngeen ko investir pour mu jiite conseil départemental bu Nioro danaa bëgg ñu xam Ali Mané lu mu defagum si département bi dama koy tënk rek duma ko détaillé ni ma koy tënkee mooy at bu ne lum néew diggante ngénte gàmmu ak màggal ak yu demee noonu Ali Mané danay joxe 300 millions ci département bi 300 millions laa wax 300 millions lu jëm ci dimbale askan wi rek 300 millions loolu daanaka boo ko xaymaa moo budget conseil départemental bii ñuy xaccoo ñoo yem bon Ali Mané utul conseil départemental pour boppam mais da kaa ut peut-être pour askan wi jëriñuwaat loolu benn la Ali Mané fii may wax ak yéen andi na fii ci département bi ak ci Sénégal 20 ambulance ak juróom-ñett bu ko juróom-ñeenteel mooy bi may kay moo daaw 20 ambulance ak juróom-ñeent loolu réew mi yëpp gis nañ ko Ali Mané yóbbu na juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñett Makka maanaam 98 pour jàngkatu tubaab yi Ali Mané moom laa tënk ay action am lim indi si médicament maanaam ay garab yu ñuy fajoo daanaka toll na si diggante juróom ba fukki tonne si matériel médical indi na fi aussi ay frigo bépp poste de santé am na y compris bu Médina Sabakh Ali Mané moomu moo ne bés bu déggee wiiw conseil départemental nee na ma wax leen ni diggante yoon bi jëm Kër Ayib poste Kër Ayib ba Kër Samba Kouta incha allah daneen ko defar yoonu poste Kër Ayib Kër Samba Kouta loolu nag bu ko waxee war neen kaa gëm ndax d'abord loolu mooy liggéeyam Mama Diadio ngi nii toog ingénieur la si loolu moo defoon étude yi nga xam ne mooy pont wu Jigimar am na beneen pont aussi dans la commune de kii Médina Sabakh Mama Diadio ngi noonu toog donc buñ gañee conseil départemental bi balaa ñuy def dara daneen defar yoon bi nga xam ne moo jëm Kër Ayib ak Kër Samba Kouta donc lu jëm ci financement yi commune yëpp am neen financement bi mu ngi toll ci téeméeri millions jigéen ñu bëri am neen Médina Sabakh ñu Ali Mané cëral na leen 4 millions yoo xam ne dana ko jox jigéenu Médina Sabakh loolu itam rek procédure bi commencé na waaye dafa fekk ne premier woote bi ñu woote woon Médina Sabakh ñi ko jiite woon dafa fekk parewul waaye dem neen ba déposer dossier yi incha allah dootu yàgg ñoom ñu jot seen 4 millions. Ali Mané fii lañ bokk avion wàcc Casa bokkaat kaar man ak moom jëm Fès
dem nañ ba léegi man xam naa ne kii lijjantiwul ñi mu àndal àndut ak ñun ngir maa leen fi jëlee yóbbu leen pour ngeen siyaare ji seen sëriñ def na ko ngir yàlla génn na ci man nag loolu laa bëgg ku koy def yóbbu ma faa bu mu tax sax nga tënk ma yow ci sa bopp waaye nga def ko rek ngir yàlla man su boobaa tënk nga ma parce que man ci yàlla laa tënk xam nañ ne borom njëriñ la man damaa mos a jógee Dakar ak sama oto ñëw ba Pause mënumaa jàll ma laaj ci li xaw fi mooy jour bi ñuy ubbi stade bi ñu ne ku ñuy wax Alimane moo fi nekk ma gis ambulance yaa ngi rang 16 maa ko gisal sama bopp ñu ne moo ko fi indi pour may ko département bi gis nga nit ki olof dafay wax ne bët du yenu waaye xam na lu bopp attan département bi ñi ko attan xam nañ leen buñ leen fi tegul teg fi ku ko manul da koy yàq gis nga boo mënee di jëf bay jëfal koo xam ne xamul ne yaa ngi koy jëfal kooku am na njëriñ moo tax ñun nag ñu ngi koy ndokkeel di wax ne bokk nañ ci ñi nga xam ne bëgg nañ mu jiite li nga xam ne mooy département Nioro te incha allah mouvement bi ma bokk man wax naa ak ñoom tey boo ma dégloo doo ko déglu ma rek mouvement bi ma bokk man wax naa ak ñoom tey muy bëgg sa réew te ñun ñëpp incha allah danañ waxtaan bu baax ak yéen te waxtaan bi du nekk loo xam ne dañ koy tënk ci leneen lu dul dëgg Youssoufa Mbaye mi xam na mu bu baax gis nga Sadibou fii la fanaan ci suñ gàmmu gi ba bët set bi bët setee jamaa bi yëpp dañ ne kii jëmm ji nga xam ne moo fanaan fii ba bët set programme bu ñu amati ci tribune bi moom lañ koy tuddee bi ma fi fanaanee 2STV man bi ma fi fanaanee 2STV doomu Saalum laa wax wala kuy waaraati ci diine nga toog ci télé benn 2 heures de temps jëlee fa 5,5 millions ak yeneen yi doon ñëw te kenn xamu fu mu jógee loolu yombul de guddi googu ñu may sargal fii Sadibou toog fana ne ma ne ko yow laa koy tuddee fekk boobu mu ngi fële mu ngi France waaye daf ma xamal ne ma comme mënumaa ñëw jéggal naa la ci xol bu sedd guy parce que ànd maa yow pour loolu moo tax ñun nag ala kulal li ma mën a wax mooy Barham na sa xel daal fii taxaw nga fi ne maam seet mii maa ko mag waaye rakkam la loolu ci ban côté la mooy ci côté diine beneen côté bi mooy am na ci loo bokk yow xam nga ñun lépp luñ dugg ñu nga ca biir luñ nekkuñ ci gis nga fii li ma fi tax a toog du caaxaan de fekk nga ma fee na ma ñëwal toog fii pour nit ñi gis la maa ne la garaawut man sama ñëw bii du man kenn fédération Saloum bi nekk fii mouvement bëgg sa réew jiite ko fédération boobu man maa président bi matériel bi ngeen teg fii ñun ñoo ko moom ci sama loxo la ne te ak yeneen yoo xam ne te ni lépp ci sama loxo la ne te loolu ñi ko moom ci sama loxo lañ nekk te lu ma waxtaan ak ñoom danañ ci ànd ak man parce que xam nañ ne man du may dugg ci caaxaan lii nga dugg nii duggoo ci yow kenn dañ ci dugg ak ñeneen Alimane ñu ngi koy jéem a samp ñun yàllaa ko mën a samp yàlla na ko yàlla samp boo xam ne kenn du ko daanee ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi gërëm délégation bu nu maa jaar seen tour ndax miinuma leen ñoom ñëpp waaye Ousmane lii laa xam muy ko am yitte di woote guddeeg bëccëg téléphone nekk ni ku baax yaatal ñëpp ñu ngi lay ñaanal yow tamit Ousmane sa ànd geeg Ali yàlla rek a tax yàlla na ko yàlla gën a dëgëral lépp lu ngeen bëgg ak lu ngeen di wut fii ci Médina Sabakh yàlla ngeen ko am dëkk bii laa la wax dëkk bii du neenum neen de barki yaa Rasulullah dëkk bii du neenum neen gis nga li ngeen soxla ba buñ ko validé ci dëkk bii barki Rasulullah yàlla moo koy validé man fii taxaw naa fii rek ne lu waay soxla na ma ko laaj te ñi gën a ndaw ci ñi koy wax ci laa bokk na population bu Médina Sabakh ñu ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw si turu le leader du mouvement Sàmm Sa Moomeel di Cheikh Sadibou Ba yónnee délégation bu am solo ñu jiite ko ànd ak suñu jigéen ñu am solo di Diallo Badiane ak Diarra Socé ak Joxu Ba ñu ngi teew fii ci mbooloo mi ànd ak suñu doyen Serif Touré jóge ba Payoma et le responsable de la propagande du mouvement di Modou Bassirou Thiam ñëw fii tey de l'investiture à la candidature du président du conseil départemental de Nioro du Rip kooku tey kan la ci goxu Sabakh tànn kan la ci commune bu Médina Sabakh tànn mooy le maire Alimane am ci moom confiance lool nag mais balaa ñuy dugg ci loolu rek parce que bis bi tey il faut ñu xam ne c'est
bisu parti socialiste la ah suñ naataango suñu xarit suñ wëlëre Barham Touré organiser ko suñu yaay yaa Sali Mbaye jàpp si mbagam ak ñoom Mina les amis de Ali Mané ba bis bi toll fii tey ñu sonn si lool duñ mën a wax te gërëmuñ leen Barham Touré félicitations Cheikh Sadibou mu ngi lay féliciter gis na sa taxawaay si parti socialiste ah ñun nag li ñuy wax rek mooy le mouvement Sàmm Sa Moomeel yéeneem si département bi yéeneem si commune bu Médina Sabakh mooy ñu jàppale le maire Ali Mané mu doon président du conseil départemental loolu nag dinañ si expliquer tuuti parce que nag monsieur le maire Ali Mané ku ne xam na ne son excellence le président Macky Sall moo ngi lay liggéeyal loolu moom kenn du ko natable Ali Mané mu ngi dimbale waa mouvance présidentielle ba tax na mos naa fi wax ne Benno Bokk Yaakaar département Nioro c'est Ali Mané Ali Mané mooy Benno Bokk Yaakaar département de Nioro ça loolu di si sax discuter kon sunu leader yi si kaw dañ leen di ñaan le maire Ali Mané pour mu nekk président du conseil départemental c'est une demande sociale ça il faut nous le faire président et le secrétaire général du parti socialiste je vous lance un appel solennel sur la personne de monsieur Ali Mané Ali Mané su ngeen ko fi tegee moom la askan bi bëgg su ngeen ko jiitalut moom la askan bi bëgg te askan bi dinañ forcer jiital ko teg ko président conseil départemental ça moom amul sax luñ siy weexante donc kon ñu leen di ñaan rek madame Aminata Mbengue Ndiaye en tant que secrétaire général du parti socialiste loolu moom la les Verts fii wax parce que Ali Mané mu ngi massifier parti socialiste mu ngi massifier mouvance présidentielle kon kooku bu demee ba bëgg lii te nga teg am projet de société bu mag di la PSE plan Sénégal émergent nga bëgg ñu fi tegal ñoo xam ne xamuñ ni ñuy bindee defuñu fi dara je vais le noter mooy Malaw Sow deful dara ci département bi nga jiital ko fii pour mu ñuy tardeel su fekkee sa PSE bi bëgg nga lu ko accompagner il faut nous mettre monsieur Ali Mané à la tête du conseil départemental. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo jógee ci village environnant yi di leen dalal di leen masawu ndaxte ci nawet lañ nekk ñëw bi du yomb di jagleel nuyoo aussi ñii di délégation bi nga xam ne ñoom la président Ali Mané yónnee yéen tamit ñu ngi leen di dalal di leen masawu di nuyu tamit sama beneen mouvement bu fi nekk mouvement boo xamante ni mouvement boo ñi ko composé dañoo bëgg lu baax xam lu baax bëgg lu doxal seen dëkk bëgg lu doxal gox bi muy mouvement Sàmm Sa Moomeel maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw di wax rek ne yéen ñii di délégation bi Ali yónnee ñu ngi leen di yóbbante ngeen xamalal ñu Ali Mané ne ñun jeunesse bi nga xamante ni nii ñooy jigéen ñi nga xam ne dañoo topp ci Barham Touré dañoo taxawu fas yéene jàppale Ali Mané di ñaan yàlla mu teg ko ci mu nekk suñ président conseil départemental ndax ñu mun a changer fii nga xam ne mooy département bu Nioro loolu mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu yéene ñu ngi koy ñaan di ko wax ne ko tey ak suba yépp moom lañu àndal ñun Ali lañu wax kon Ali avec Ali.